salaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu ak li ñu topp ci ba mu jokkoo yeeg ci réseaux sociaux yi amaat dañu mbégte dellusiwaat fii ngir teew ci émission boobu ñu tuddee sunu yaakaar te ñu tàmbale woon ab jukki ci téereb Macë bokk ci Injiil Macë nag nekkoon ab taalibe boo xam te ni Yeesu bokkoon na ci taalibe Yeesu fukki taalibe ak ñaari boobu lu ab fàttali toujours rek gisoon nañu sunu jukki bee weesu ni nga xam te ni Yeesu noonu la amee woon kattan ci kaw alam bi ak lu wax li nga xam te ni moom moo leen sàkk mu doon géej gi mu doon rab yi mu doon jàngoro yi gisoon nañ li nga xam te ni Yeesu amoon na kattan ci kaw yooyu la yëpp faj na ay nit ku gaana dalal na ngelaw dalal na duus tàqale na ak nit ay rab donc loolu lépp gisoon nañu Yeesu ni mu am woon kattan ci kaw mbir yooyu yëpp dinañu wéy ba léegi si sunu jukki ci téereb Macë Saar juróom-ñeent bi yoon gisaat ñi nga xam te ne noonu la Yeesu tamit wéyoon di faj ay nit ñoo xam dañu yoroon ay jàngoro wala dañu yoroon ay làgg bi loolu amee Yeesu dugg ci gaal jàll dex ga dellu dëkkam foofu ñu indil ko ku tëdd ci basan fekk yaramam wépp làggi bi Yeesu gisee seen ngëm mu ne ku làggi ka na sa xel dal sama waay baal nañu la say bàkkaar bi mu waxee loolu ay xutbakat daldi ni seen biir nit kii mu ngi sosal yàlla waaye Yeesu xam seen xalaat ne leen lu tax ngeen am xalaat yu bon ci seen xol ma wax ne baal nañu la say bàkkaar wala ma ne jógal te dox lan moo ci gën a yomb waaye xam leen ne doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu baale bàkkaar yi ci kaw loolu Yeesu ne ku làggi ka jógal jël sa basang te nga ñibbi noonu làggi ba daldi jóg ñibbi ba mbooloo ma gisee loolu ñu daldi ragal te màggal yàlla mi dénk sañ-sañ bu toll noonu doomu aadama yi fii gis nañu ni Yeesu woowee Macë mu nekk taalibeem bi Yeesu jógee foofa mu gis nit ku tudd Macë toog ca juuti ba Yeesu ne ko kaay topp ma noonu Macë jóg daldi ko topp gannaaw ga Yeesu doon lekk ca kër ga te ay juutikat ak i borom bàkkaar yu bare dikk bokk lekk ak Yeesu ak taalibeem ya bi ko pharisiens ya gisee nag ñu ne taalibe lu tax seen kilifa di lekkandoo ak juutikat yi ak ay borom bàkkaar waaye bi ko Yeesu déggee mu ne ñiy wér soxlaw ñu fajkat ñi wéradi ñoo ko soxla mbind mi nee na yërmande laa bëgg waaye du rendi saraxi mala dem leen nag te seet lu wax jooju tekki ndax ñëwuma ngir woo ñu jub waaye bàkkaarkat yi laay woo ndax warees na woor gannaaw loolu taalibe yaxee ñëw ci Yeesu ne ko lu tax nuy woor nun ak pharisiens yi te say taalibe duñu woor Yeesu ne leen ndax gan yi ñëw ci céet dinañu naqarlu dara li fekk boroom céet gaa ngi ànd ak ñoom waaye bés yaa ngi ñëw yu ñuy jëlee boroom céet gi ci seen biir booba nag dinañu woor xam ngeen nag kenn du daax mbubb mu màggat ak sekkit wu bees ndaxte sekkit wi day ñoddi mbubb mi te xotti bi gën a yaatu te it dinañu def biiñ bu bees ci mbuusu der yu màggat lu ko mooy mbuus yi dinañu toj biiñ bi tuuru te mbuus yi yàqu waaye biiñ bu bees des na ko def ci mbuus yu bees noonu ñoom ñaar duñu yàqu Yeesu dekkal na doomu njiitu jàngu ba te faj jigéen bi leen Yeesu di wax loolu benn njiitu jàngu ba daldi ñëw sukk ci kanamam ne ko sama doom ju jigéen dafa faatu léegi waaye ñëwal teg ko say loxo te dina dundaat noonu Yeesu jóg topp ko moom ak ay taalibeem bi ñuy dem nag amoon na ca mbooloo ma jigéen juy xëpp deret diiru fukki at ak ñaar mu defe ne su laalee mbubbam rekk dina wér mu jegeñ ci Yeesu nag doxe ko gannaaw laal catu mbubbam bi mu ko defee Yeesu wàññiku ne ko na sa xel dal soxna si sa ngëm faj na la noonu jigéen ja daldi wér ca saasa bi Yeesu eggee kër njiit la mu gis ñuy liit ak toxoro ak mbooloo may def coow lu bare mu ne leen génn leen jànq bi deewul day nelaw rekk bi ko mbooloo ma déggee ñu daldi ko ñaawal waaye ñu génne leen Yeesu dugg jàpp loxo jànq ba mu daldi jóg noonu xibaaru li mu def
daal di siiw ca réew ma. Yeesu faj na ñaari gumba bi Yeesu jógee foofa ñaari gumba topp ko di wax ca kaw naan yërëm nu yow sëtu Daawuda. noonu Yeesu dugg ca kër ga gumba ya topp si ko. Yeesu ne leen ndax gëm ngeen ne mën naa leen def li ngeen may laaj ñu ne ko waaw sang bi. kon Yeesu daldi laal seeni bët ne leen na am ni ngeen ko gëme. ca saasa seeni bët daldi ubbiku. Yeesu dénk leen bu wér ne leen moytu leen kenn xam ko waaye ñu génn rekk siiwal turam fu nekk. Yeesu faj na it ki rab jàpp. bi ñu jógee nag amoon na ñeneen ñu ñëw fi moom indil ko ku rab jàpp mu ne mu lu. Yeesu dàq rab ba lu ba daldi wax. bi ñu ko gisee mbooloo mu waaru ñu ne lu mel nii mësuñu koo gis ci Israël. waaye pharisiens yi nag ci kàttanu buuru rab yi lay dàqee rab yi. Yeesu yërëm na mbooloo ma noonu Yeesu wër dëkk yu mag yépp ak yu ndaw ya di leen jàngal ci seeni jàng te yëgle xibaaru jàmm bi jëm ci nguuru yàlla di faj jàngoro yépp ak wéradi yépp. bi Yeesu gisee mbooloo ma mu yërëm leen ndax dañoo sonn ba ne yogg mel ni xar yu amul sàmm. noonu mu ne taalibe yi ngóob mi yaatu na waaye liggéeykat yi barewuñu. ñaan leen nag borom ngóob mi mu yebal ay liggéeykat ñu góob toolam. ba léegi tamit ci tënk rek mën nañu gis ni fii Yeesu mu ngi doon faj ay jarak di faj ñoo xam te ni dañoo làggi di faj ñoo xam ne dañoo gumba di faj ñoo xam ne tamit ay yeneen feebar la ñuy àndaloon. gis nañu tamit ni Yeesu woo na kii di Macë mu doon taalibeem ginnaaw ba mu ko fekkee ca bérébu liggéeykaayam comme na mu ko defee woon ak ñu njëkk ña rek fekk leen ci seen biir gaal ñuy defar seen mbaal mu woo leen ni topp leen ci man ma def leen ay nappikat nit. fii Macë dañuy Macë jógal topp ci man ci noonu Macë bàyyi la mu doon def jóg topp Yeesu. Macë moomu tey moom moo bind lii indi seede yi ci kàttanu xel mu sedd bi la mu xam ak la mu gis ci dundu Yeesu. kon ñu ngi leen gërëm di leen sant di leen wax rek ni mën ngeen jokkoo ak ñun ci buumu jokkoo yi ci numéro yooyu ngeen di gis am na WhatsApp tamit wala ngeen bind seeni laaj ak seeni xalaat ci suufu njàngale yi bu ko defee dinañu mën a wecc ak yéen xalaat. di ñaanal kenn ku nekk yàlla barkeel ko ñu ñaanal ñi nga xam dañoo tawat yàlla fëgg seen bopp yëkkati leen ba ñu mën a jóg dellu seen ay yëngu di leen jox dox daje ci ay bés yi di ñëw ci yeneen jukki ne leen yàlla barkeel jërë ngeen jëf. jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon topp si suñu page YouTube di leen wax ni jërë ngeen jëf si li ngeen di wéy di ñu topp di seetaan vidéo yi te di leen ñaan mën ngeen ko partager ak seen ay xarit mën ngeen si waxtaan te itamit su ngeen si amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj mën ngeen aimer waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit si page bi bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yëpp yi ñuy dugal si jàngaleb yonent yàlla Iisaa jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel.